di ñëw nag ci Ablaye Mbaye Pekh mi nga xam ni ab féewalekat la ab yàqkat la ndax infaq fi sabilillah muy def ci yoonu yàlla buñ ko dee wootee Pape Cheikh Diallo ak oustaz Modou Fall tudd Soxna Aïda Diallo nga naan leen déedéet bu ñu tudd nañ tudd diw ak nañ tudd nangam loolee du yëfu nit ku baax yow Ablaye Mbaye Pekh ab yàqkat nga ab jaxasekat nga te jikko ji nga yor du jikkoy nit ku baax àdduna sépp nag bàyyi nañ la boo xamoo luy ndigal xamoo nu ñu defee ak ndigal Soxna Aïda mii nga naan ndigal moo gën a nekk ci ndigal ka yow mii ak ku dul yow ndax ndigal li ko suñu borom bàyyi mooy ndigalu sëñ Béthio gii te sëriñ Béthio ndigalu sëriñ Saliou la jox ko ni ko yaay man maay yow jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man loolee nag lay wéyale te al muridu man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay'un takunu muridan su ma fekkee iradatun fa in lam turid shay'an fanta marid Ablaye Mbaye Pekh jàngoo alxuraan jàngoo fas français xamoo dara yéegi fas rek nga xam nit ñi sax ay fas nga leen jàppee yow nga taxaw ci télé bi di jaay ay nafiq di wax lu dul dëgg di jaxase yow féewalekat nga yoonu murid nag ñëpp nga lay daw di la moytu ndax li tax mooy kër goo dugg féewale ko di wax boobu ñëwee ngay géwlu Sëriñ Tuubaa géwlu Sëriñ Tuubaa day wax lu baax wala mu noppi yow nafiq nga doon nitu dara xamal sa bopp te nga rek ne Soxna Aïda mii nag mënoo fexe wala nga tere ba tax nit ñi duñ ko topp ñi ànd ak moom lañ gëm àdduna ak alaaxira moom la ñu àndal ndax Sëriñ Béthio moo leen boole jëmam bi tamit ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér wasalaamualeykum wa rahmatullah